nekk Télé Futurs Médias ak li nga xam ne donc moo nekk 7TV moom rek lañ ñuy daal di xamal ni seen signal yi ni mel daanaka sax ñoom daal dinañ koy rek dagg. mais buñ ko daggee dañ kaa war a dagg umul buñ ko daggul dañ kaa war a dagg. d'accord. parce que ñii ba ñu waree dagg seen signal a yàgg. groupe GFM 40% amee ñu 16 milliards. tourné duñu ñaawal. impôt 16 milliards. ñaata hôpitaux lañ ci waroon a mën a am. ñaata école lañ ci mën a am. ñaata matériel lañ ci waroon a mën a jënd yóbbu ko si hôpitaux yi ba ñi dee duñ dee. ñaata lañ ci war a am. alors léegi même groupe boobu. état bu Sénégal war leen a topp pour détournement de deniers publics maanaam sàcc. jël sa employé. dagg ci salaire am. waroon koo delloo ci gafaga réew mi nga jël ko dugal ko ci sa poche. ñu waroon la cee topp ñun topp ji la ci nga tourné di chargé gouvernement bi. gis nga TFM kañ la seen position changé. bien vrai que ni sax ñoom ñoo fal Macky Sall jël émission jox ko waa Y'en a marre ñuy jël ay xeteme di ko yàq Abdoulaye Wade ci seeni jamono. même TFM boobee moo retourné waat. Macky Sall wàcc mu am problème mais yemul ci loolu. ñenn ñi ngi doon jéem a maslaa ku ci mel ni Bouba Ndour di wax dëgg mais une fois ñu ne impôts yi dañ koy fay ñu changer discours. une fois ñu ne impôts yi dañ koy fay. te yéen yoreel ngeen ñooñu ñoo gàtt xel te baadoo la yoreel ngeen ñu 16 milliards fay leen ñu suñu xaalis. ngeen tourné di saaga fay leen ñu suñu xaalis li ñuy bañ ci réew mi ngeen di ko def. fay leen ñu suñu xaalis umul ñii ban réew ñii ban sens la ñu amal réew mi ñii TFM ban sens la ñu amal réew mi umul TFM da ngay xëy suba ba dégg ko mu jox la lu bees. seen yéene kaay muy l'observateur lu leen neex lañ ciy bind sosi képp seen journaliste boobu di def revue de presse muy amet lu ko neex lay xëy suba di wax lu dul dëgg. d'accord léegi télé boobu noonu ba temps yooyu dañ doon wax Sénégal jëlal ses responsabilités ci télé bi mënuñu laa wax loo xamul lu dul manipuler te bul xeeb ñaari nit ñetti nit ci koy seetaan manipulation boobu ñuy manipuler bul ko xeeb. léegi nga bàyyi leen ñu toog fa di saaga ba dara ga fa la saaga woon Ousmane Sonko. kon tey jii li ñu tax ñu coupé seen signal kon ñoom mën nañu. Birima moomu Birima ñoo fa jëlee Birima foofu la toogoon di xalab Ousmane Sonko boobu mi ngi nekk opposant ñu jëlee fa Birima indi fa Badara Gadiaga. Badara Gadiaga dem na Nungu Siin fi ñu toll Fou Malade lañu branché mu toog fa di wax lu ko neex mais ñooñu ban sens lañu amal réew mi ñooñu ba ñu waree coupé seen signal moo yàgg. ba ñu waree tëj télé boobu dafa yàgg umul gis nga ku waxul dëgg wax la sa des ñii moom lañ ñu te duñu ay opposant gisuñu leen ñu bokk ci parti politique bu gisuñu leen ñu bokk ci ay mouvement ba pare amer dañu nii tout le temps tu es obligé nga dem xool lu ñu bind pour ñëw wax askan bi li ñu wax dëgg ministre bi yor communication télécommunication taxaw di leen xool gouvernement taxaw di leen xool chaque jour ñu sos fa keroog Malick Thiandoum lu gën a métti lu mu fa wax ay yéen gouvernement bi da ngeen di muucu deretu askan bi te ñoom ñu njëkk a muucu suñuy deret yoreen ñu suñu xaalis tëdd ci ba pare nekk ci télé bi di saaga ak di invité ñuy saaga mais il est temps amul ñu jël suñuy responsabilité de réew mii ay politiquement correct du ko réglé réew mii ay démocratie di ko réglé réew mii gat sa moo koy réglé réew mii dictature moo koy réglé jël say mbir prévenir avant dara di am loolu mooy régler réew mi soo ko am defulee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina fi toog ba 5 ans jeex du jàpp kenn maa la ko wax fii bindal d'accord suñu jëlul seen responsabilité dinañ fi toog ba jóge fi duñ fi jàpp kenn koo xamante dañ naan moo rey moo sàcc ab du fi am